asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu gi ngeen di teewlu seen bii di VVTV seen mbokk seen xarit seen mag seen rakk Cheikh Bamba Mbacké di ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xamante ni si ñu ngi ko jëmale ci wàllum diine yi ak léegi soppite gi nga xamante ni si moom moo ci am ak yi nga xamante ni si war nañu taxaw xalaataat si ak yi nga xamante ni si war nañ kaa fonk te bañ a topp ñi nga xamante ni si gëmun dara toppun dara wéeruwun ci dara ndax ki nga xamante ni si wéeruwut ci dara lu ñëw rek mën naa wéeru ndax kooku wéeroogut ci dara mooy ki nga xamante ni si amagut siège bu mu toog kooku kat du ne bii sama siège la boobaa moom siège bu mu am rek toog waaye ki nga xamante ni si dafa am siège bu boppam nag kooku moom bu ñëwee toujours dafay laaj ana sama siège kon kooku dafa war a fonk siège am fu siège am di dugg ndax mooy ak tooguwaayam fu mu dugg da kaa war a xam te itam waru kaa réer benn yoon ndax nit ki nga xamante ni si dafa nite dëgg-dëgg mooy nit ki nga xamante ni si dafay sàmm alalam te alal nekkut comme ni ko nit ñi gisee nii rek nga xam ne jaral na leen lu nekk muy alalu àdduna muy lu mel ne or xaalis ak col nga xamante ni si jaral na leen lu nekk toujours daanaka lu ëpp bu rayante demee bay am wala xeex dem bay am wala xuloo dem bay am wala tëjante dem bay am loolu moo ko waral loolu rek nekkut alal te loolu dafa am beneen alal boo xamante ni si moo ko gën a seer te loolu nga war a gën a fonk ndax loolu aw daggit la ci alali àdduna yi te loolu dafa nekk alal joo xamante ni si du alalu tus ndax yàgg nañ see gis koo xamante ni si amut woon dara mu xëy suba rek am yàgg nañ see gis tamit koo xamante ni si amoon na lu bari mu xëy suba rek ñàkk waaye nag alal ji ëpp solo te ku nekk war kaa téye ku nekk war kaa garde mooy gëm-gëm ak xel lépp looy dugg nga duggee ci xel lépp looy dugg nga xam ko booba lépp loo bëgg a am mën nga kaa am te itam fépp foo dugg mën nga faa génn ndax nit ku nite dëgg-dëgg balaa dugg fenn war naa xalaat naka la fay génne kon dañuy jël misaal laaj leen question boo xamante ni si bala ñoo dugg ci waxtaan wi ngeen tontu ko mooy koo xamante ni si dafa jëm ci penku bi war a dugg oto ak koo xamante ni si dafa jëm ci soowu bi war a dugg oto ak koo xamante ni si dafa jëm wetu gànnaar est-ce que ñoom ñett ñooñu même buñ bokkee fu ñu déparé ndax mën nanoo bokk oto ki nga xamante ni si dafa jëm ci penku bi bu bokkee ki jëm ci soowu bi oto boobaa ñoom ñaar faw kenn yóbbaale moroom ja ki jëm wetu gànnaar tamit bu bokkee kenn oto faw mu yóbbaale moroom ja kon lool laa yumkin zalik lool mënta nekk ñaar ñu bokkut jëmuwaay mënuñoo ànd ndax olof sax dafay wax naan ñaar ñu bokk jëmuwaay bokk bëgg-bëgg ñoom ñooy ànd ndax nit loo ko bëgg-bëgg lu ngeen xaritoo xëy na sa xarit bi moom balaa am dëgg ngeen bokk bëgg-bëgg mais loo ko bëgg-bëgg te bokkoo leen bëgg-bëgg seen ànd du masa mën a nekk lenn mooy am moom mu bàyyi lam nekkoon fekk si la si li nga bëgg wala yow nga bàyyi li nga bëggoon fekk si ko si lam nekk ngeen doog a mën a ànd te nit gëm-gëm dafa nekk lu seer loo xamante ni si ku nekk dañ cee war a xalaat ndax gëm-gëm nekkul loo xamante ni si da ngay dikk rek lii mooy diine ji wala lii mooy diine sangam inna diina inda allahi l'islam diine yàlla benn diine rek moom la reconnaître mu nekk diine muy diine l'islam ndax dañ naan diine yi fi mas a jaar yëpp diine l'islam la mais diine l'islam yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw mottali si ko te itam képp koo xamante ni si toppoo Muhammad duggoo si diine ji ndax tey ji buñ amoon paate Samba Demba paate di dawal oto ba àgg fa mu war a taxaw mu taxaw fa ña duggoon nekk si biir paate wàcc Demba di dugg di dawal ñenn ñi wàcc daan ni man paate laay àndal boobaa
ñoom duñ mottali seen yoon, ndax bu mu taxawee fa paate taxaw rek duñ mottali seen yoon. boobaa faaw nga dugg ànd ak Demba, bu Demba demee ba fi mu war a taxaw nga dugg ànd ak Samba, Samba mottali yoon wi. mbir yi noonu la, yàlla duy yabal benn yónnante rek mu nekk fi war a mottali lépp. ku nekk dafa am lu mu la jox. yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam rek dikk nag moom mottali li nga xamante ni si moom moo desoon ak li nga xamante ni si dikk ko gudd woon mu indi ko. ndax ni nga ko mën a misaale mooy yónnante bu si nekk dafa am mission buñ la joxoon. ndax boo gisee yónnante bu si nekk daanaka dañ laa yónni ci aw xeet. yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek lañu yónni ci monde bi yëpp nga xamante ni ci àdduna bi yëpp ci leen ko yónni. kon kooku la ñee yoroon fa ñee doon woote dafa ñëw mottali lépp ak li nga xamante ni si moom moo desoon fa yàlla mu indi ko. ndax yàlla lépp lu muy def ndànk-ndànk la koy def. boo xoolee misaal rek jullit ñi avant mu leen tere sàngara jékku tere leen ko, dañ la boo naanee boo mandee bul julli, boo jullee doo am julli, di def noonu di la wax ba saag mu ne tere naa leen sàngara. noonu la nag diine ji bu fekkoon comme ni yónnante bi ñëwee rek indi lii mu indi lépp, ñu bëree bëri mën na noo daw. mais gis nga bu njëkk yónnante buy ñëw dafay indi benn partie rek, bu ko defee xeetam topp loolu. xeetam woowu nag bu ñu demee ba si yàgg yónnante bi yàlla yónniwaat beneen yónnante nga xamante ni si lëkkale indi woon mën naa xaw a wuuteeg sax li kii di indi, waaye day mottali si rek, nga xamante si ñi am xel toppaat beneen yónnante bi ñëw danañ jariñu sa la njëkk. ndax loolu dëgg la, yàllaa ko wàcce mottaliwaat ci li nga xamante ni si ku bees kii moom la indi. noonu lay def ba nga xamante ni si yónnante bi dikk na nag mottali lépp. ndax boo xoolee ay caq sax buñ jëloon benn rek bëgg kaa def mu wër noonu dana ñaaw, mais da ngay gis kenn ay ñëw kenn ba kenn ki ci des mottali lépp, bu ko defee caq bi mën a nekk caq bu mat sëkk. a gis ni bu ci yenn tojee rek caq bi dafay ñaaw, caq bi dootul matati ab caq. kon da ngay gis ni foofu boo bàyyee leen rek yow sa ngëm dootul matati. kon ginnaaw bi leerle foofu ba noppi, xam naa tontu ngeen sunu sual, mooy sunu laaj bi ñu laaj ndax ku jëm penku ak ku jëm soowu mën na noo bokk oto. loolu mënta nekk. kon tey bu ñu dajalee ab jullit, dajale ab chrétien, dajale ab yahud, dajale leneen koo xamante ni si gëmul dara, ñu tegal leen benn atte daan ni leen yéen ñëpp si ngeen i atte, te ñooñu nga xamante ni si dañoo wéeru ci ay diine, ku ci nekk sa diine am na ay ponk yoo xamante ni si moom la wax nga attewu si, nga teg ko fa ni ñëpp ko di attewoo ci loo xamante ni si sa moroomu nit moo ko xalaat, waaye nekkul loo xamante ni si yàlla moo yónni bi yónnante, waaye dangaa teg la yónnante ba joxoon la yow ki nga ni moom nga gëm lam la joxoon, wala yow sa sées nga bàyyi fële dem ci séesu jàmbur daan ni falaay toog. ku nekk bu bàyyee palaasam dem si séesu jàmbur bëgg faa toog, boobu coono rek moom mooy am. waaye li naan ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom. te itam dafa am ay règlement yoo xamante ni si moom la diine di teg. lu mel ni boo ñëwee ci diine l'islam daf lay wax kii bu sàccee danoo war a dagg loxo bi, kii bu reyee nit dañ kaa war a rey, kii bu jamee nit dañuy xool nu jam ba toll ñu fayul ko. kon yooyu yëpp diine l'islam sant la loolu, yàlla sant la loolu, wax si yu bari nga xamante ni si képp koo xamante ni si attewoo ci loolu yow bokk nga ci ñi nga xamante ni si ñoom ñooy mooy yàlla. te loolu ku nekk képp koo xamante ni si yaa ngi si diine l'islam toujours yow yaa war di xeex di joxe sa bakkan ngir li nga xamante ni si moom la yàlla bëgg mu am. parce que adduna bi ak nu man di mel, fu man di dem, adduna bi changé wul. adduna bi nu man di mel ak fu man di dem, adduna bi changé wul. parce que boo xoolee la fi nekkoon rek moo fi nekk ba léegi, mais dafa am li nga xamante ni si mooy ak toppatoo bu manqué ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo war a toppatoo. buñ doon ay gàncax dama ni ñi nga xamante ni si ñoom ñoo yor tool yi war a bay lu baax li nit ñi di ko dundee, ñooñu ñoo bàyyi seen loxo ba ñax mi nga xamante ni si nag day yàqu tool màgg ci tool bi ba ëpp doole li nga xamante ni si mooy tool bi, wala sax
mu koy waaj ëpp doole ndax li nekk nii di ko dund bu demee ba ci kanam dana doy waar trop ndax gis ngeen yi fi xew léegi mais comme que tey suñuy kàddu dañ kaa tënk ci li nga xam ne mooy diine ak naka lan war a attewoo ak ku nekk nag nga war a fonke sa diine kon incha allah ëllëg dana defaat yeneen vidéo ci yeneen yi nga xamante ne si dafay laal diine ba pare mel ne ñax yooyu nga xamante ne si ñoom ñooy ñëw di yàqu tool ndax da ngay gis ni àdduna la fi nekkoon moo fi nekk ba léegi diine l'islam jan fi daan woote ba fi yónnante bi nekkee moom la ñuy woote ba léegi chrétiens yi Xiisa man doon topp bu yàgg moom la ñuy topp ba léegi yahudi Muusa man doon topp bu yàgg moom la ñuy topp ba léegi te téereb Muusa am na lu fa yàlla wax ci naka lan war a attewoo téereb Xiisa am na lu fa yàlla wax ci naka lan war a attewoo téereb Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na lu fa yàlla wax ci naka lan war a attewoo léegi nag loolu lépp ñu bëree bëri ci nit ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci biir diine yooyu dañ ne ko fa ñu ko topp xalaatu nit koo xamante ne si amaana sax moom gëmut dara wala la mu gëm fonk ko ndax gis nga bu ne nit ñi dañoo jiite ñun dañoo jiite dañoo war a toog parce que ëllëg yomal xiyaam yàlla ku nekk yow lay laaj te gis nga ni nga toogee nii ñu jiite la noonu lañ jiite woo woon ñeneen parce que yonente ba muy nekk Xuraysin woote gi di ko doog a dikkal Xuraysin amoon na ay njiit amoon na ñun jiitaloon da ngay gis ku ci mel ne boo jëlee ortoxol nga xamante ni si doomam mooy Osman mi taxawal dawlatul Osman ya bi ñu ñëwee am na ay njiit yu ko jiite woon waaye yow jullit bi yow yaay xool ba xam ki la jiite yéen ñaar yéen a bokk lu ngeen di dund ndax yàlla lim la digal moom yow jullit fexeel ba di ko matali chaque jour bu la ko benn nit teree matal parce que nit luñ la man di def ci àdduna mbuugal nun la man di teg luñ la man di def ci àdduna ëllëg yomal xiyaam yow fexeel ba ëllëg yomal xiyaam nga mën a taxaw bég taxaw tàllal sa loxo taxaw mën a kontaan ci kanamu yàlla waaye boo toppee nit ñi ak seeni xuppe ak seeni nattu boobaa da nga réere sa borom te ëllëg yomal xiyaam bu boobaa da nga ko réccu ndax képp ku baax dama koy misaale yoonu yàlla moo nekk yoon woo xamante ni si yomb ndax dafa seer course la boo xamante ni si boo àggee rek sa neexal moom kenn xamul noo koy nattee kon boobu mënta yomb faaw yow mi ne bokk naa ci course bi yow yaay joxe sa bakkan yow yaay def effort pour ni da nga raw da nga àgg fa nit ñee àgg nekk na yoonu lëndëm woo xamante ni si nit ki faaw nga farlu dëgg yàlla xam ne yow mi farlu nga ndax yàlla loolu la bëgg ci jaam yàlla li mu bëgg ci jaamam rek mooy jaam bi di toroxlu toujours nangu ni yàlla moom yàlla moo ko bind bu ko defee li ci des lépp ndax nit ki mënta matale lépp waaye dafay sabablu ba fa kàttanam yem bu ko defee nag yàlla mottali ko li ci des ndax da ngay gis ni sax élève bu dee jàng ba góorgóorlu xëy na examen yi ñëw mu xaw a manqué ay points bu ñu ko doon laaj 10 moyenne mu am 9 da ngay gis yenn saa yi ñu defal ko maqbul li nga xamante ni mooy maqbul de mottalil ko ay points yoo xamante ni dañ ko kay may ngir mu jàll kon yàlla boo defee effort yàlla daf lay mottalil te fi mu toll nii ñu bëree bëri dañoo defut effort waaye li ñuy def mooy tëdd nee nañ ñu bëree bëri nee nañ dañuy sàmm seen bopp sàmm seen kër te gis nga am na loo xamante ni si mënta nekk ndax boo dëkkee ci village dend ak nit ay kër parce que jullit al muslim aqul muslim jullitay mbokkam ñoom ñaar ñoo war a lëkkaloo ñoom ñaar dañoo war a bennoo yow léegi nga ni sa bopp ngay sàmm te ab jullit dafa war di gëstu moroomu jullitam toujours muy xool ban feebar moo dugg ci bu ñu waxee feebar waxuñ ko jàngoro yi yéena ban feebar ban muskila ban problème la jullit ñi am ñu toog ñoom jullit ñi waxtaan nan lan koy saafara bu ko defee ñu mën kaa saafara te réew mun naan 95 wala 99 parce que bëri na li ñu wax mais jërul jàpp ndax li tax jërul jàpp mooy bu ne 95% yëpp ay musulman lan te atte woowuñ ci diine waxuma la sax waaye atte wuñ ci benn diine ndax liñ fi teg ni du diine chrétien du diine musulman du diine yahud ni ay xalaat la yoo xamante ne ci ay nit ñoo ko teg ñu ne nan ci aatawoo ñeneen ñi ci d'accord si te képp ku ci d'accord ëllëg yomal xiyaam da nga ko layoo ak sa borom ndax
yàlla subhanahu wa taala dafa am ay atte yum ñu tegal ni ñu nan ci atte woo kon atte yooyu buñ ci atte woowut rek ëllëg yoman xiyam dinañ ko la yokk sunu borom te kon jullit bu ne war ngay nemmeeku sa moroom di xool lan la manqué nga mottali ko boobaa nag bu fekkee yow da nga ni sama kër rek bàyyi ñeneen ñi ci des nga ak lakk bu amoon nee naa leen boo mënoo nekk ci village dend ak nit ay këri sàkkat ba pare nga ni sama kër dong moom laay garder lakk am nga toog di seetaan naan man sama kër tàkkagut gis nga kër yëpp bu tàkkee ba jeex ci sa kër lay jàpp te gis nga kër yëpp bu tàkkoon ba jeex yow amoo foofu benn njariñ ndax amatoo ku la fa nekkal te nitay garabam kon toujours ñun dañoo war di bay sunu waar moo xam sax koo xamante ni si bokku leen diine ndax diine l'islam loolu la ma sa xam jàppalante diine l'islam jàmm la ma sa xam ndax boo xoolee bu njëkk diine yi fi nekkoon yëpp tolloon nañ jamono boo xamante ni si ñi nga xamante ni si ñoo jiitee dañuy forcer population bi nekkal di leen forcer ci diine ja nekk te diine l'islam da ngaa gis dafa ñëw di waxtaan da lay convaincre wax la tegal la ay saat yu wóor nga xam ne foofu ngay sukkandiku sa xelu bopp xam ne lii mooy dëgg nga dugg ci diine ji ndax yonente bi mu ñëwee bokk na ci lim njëkk annoncé alxuraan annoncé ko mooy laa ikraha fi diin laa ikraha fi diin nga xamante ni ci diine amul dikk forcé nit ki ni ko da ngay dugg far force wala lii parce que yàlla bëggul loolu bu ko neexoon tey ji ñëpp mën nañ kaagam mais li mu bëgg toujours mooy bàyyi nit ki ak fikram bàyyi nit ki ak xalaatam gis nga bi mu yónnee yónnente yàlla la yàlla lépp lu mu bëgg xam na la baax ak la bon mën na kaa wax nanga ma baax mu def mais am na yenn yoo xam ne sax da koy bàyyi muy musaawara muy waxtaan ak ñi nga xamante ni si moom la ko seqaloon ngir jàngal leen adduna ëllëg ñoom ñuy man di dajaloo di waxtaan mais ab jullit wërta beru moom dong daan ni man sama bopp rek loolu ab jullit boo ko defee yaa ngi seetaan lu bëree bëri te jullit bu si nekk lépp lu yàqu ci diine ji da nga war a taxaw ni man maa ko war a defar mais ñun ñëpp buñ bëggee toog ni dañuy seetaan ñuy teg lu leen neex parce que gis nga ba léegi comme débat la ñuy ba ñu dugg si yeneen mais gis nga affaire yi ñu ngi yokk ndànk par ndànk boo xoolee nan la fi tegaloon nan ci àttaw da ngay dem ba si yàgg ñu yokkal la nangam di la yokkal loo xamante ni si bokkul woon ci diine ji ak yenn éducation yoo xamante ni si ñu ngi koy def ci sun ndaw yi nga xamante ni si ëllëg ñoom ñoo war a nekk ëllëgu réew mi kon loolu buñ ko seetaanee ëllëg dara dootu fi des waaye li fiy des mooy ab dóom waaye fekk nañu lakk lépp li amoon njariñ matt ya nga xamante ni si moom moo dëgëroon am njariñ nga xamante ni si bala nga kaa mën a dammate faaw nga wuti simiñ te simiñ yooyu faaw nga jox ko ay góor dem na ba nekk sunguf su nooy soo xamante ni si jërut sax buuse fenn waaye boo walee rek mu tàmbalee naaw kon dafay mel ne matt ma dëgëroon moom lañ jël taal ko ndànk te gis nga garab dañ naan la ab bant boo ko bëggee jubbanti wala garab nga bëgg kaa jubbanti da nga koy jubbanti ci teel waaye boo ko bëggee yàq tamit da nga koy yàq sa teel ga sinon rek bu demee ba màgg ba samp ay reenam boobaa yàq ko dana jafe moo tax nit ku nekk war ngaa yittewoo sa njaboot yittewoo njabootu jàmbur ndax nit kenn matut te nit ku ne yow yaay mottali sa moroom yonente bi joxana ci ay xadis nee na jullit ak moroomu jullitam mi ngi mel ne ab tabax da ngay gis ni mool bu ñëw moom mooy dëgëral beneen ba nga xamante ni si moom moo ca toog ndax bu fekkoon birig yi dañ kaa teg noonu bu nekk jàpp ci moroomam da ngay gis ni miir ba ngay tabax du ko tax mën naa bañ a sax taxaw wala bu taxawee du dëgëree noonu mais ku ci nekk lim jàpp ci moroom ji kii joxe wet gi ñuy roofalante da ngay gis ni moom moo tax miir bi mën a dem ba dëgër kon ab jullit wartu toog di seetaan rek di bàyyee ñoo xamante ni si gëmoonun ki nga xamante ni si dafa gëm tax te na mu war a na matale ak gëmum matut kooku waroo kaa fal dara wala nga koy dénk sa bopp te Sénégal dañoo nekk si réew moo xamante ni si boo xoolee damay wax naan sax heure bi waruñ woon toog ndax da ngay gis ñu bari dañuy toog daanne man kat Idi moo fi nekk Macky Sall moo fi nekk Ousmane Sonko moo fi nekk ñu tànn ñett ñooñu comme ça daanne ñoom ñoo fi nekk di poser candidat waaye man kat kenn doyu ma si waaye kat Idi moom moo fi sës kenn ki nga ni ko lu tax mu ne moom kat am morit la kooku xam nga kooku xalaatut ci xelam xam ne kii dana jariñ nit mu fal ko
mais nee na ab murid la. nga demaat ci keneen nga ni ko lu tax mu ne moom kat ab jullit la, kooku xalaatut ci xelam ndax mën naa jariñ nit ñi wala mënta jariñ, waaye daa xalaat ne ab jullit la rek. nga demaat ci keneen nga laaj ko lu tax mu ne man kat ñeneen ñi si sës maa doyu moom moo fi sës googu mooy moom doyu ko. kon nit ku ne bala ngaa jël kenn di ko fal di ko def njiit war ngaa am ay ponk yoo xamante ni si ku la laaj lan moo tax nga fal ko da nga ni lii ak lii te mu bañ a wéeru ci yow. donc ndax am na ñoo xamante sax boo leen laajee dañ naan moom kat jege na ma bu faloon nag dinaa ci am intérêt dinaa ma loolu amul benn njariñ ci population bi. yow mi xalaat sa njariñu bopp mën na laa jariñ tey waaye ëllëg du nekk sa njariñ, ndax idi moomu nga bàyyi population am ngeen nekk yéen ñaar dongu di dund, ëllëg bu demee bu population bi loru yow moomu da nga loru moom tamit dana loru. ndax dañ koy misaal si ñetti nag yi nga xamante ni si ñoo nekkoon ci àll bi, benn bi nekk bu weex, benn bi nekk bu ñuul, benn bi nekk bu xonq. gaynde gi bëgg leen a lekk waaye mënta fexe ba lekk leen, li mu def mooy fexe ba tàqale leen. da ngay gis ni boo fàttee sa moroom jël sa bopp dong tuskariñ daal dal sa kaw. ndax gaynde gi ba mu leen bëggee faagaagal xamul fa muy jaar, dafa fexe ba tàqal leen. dikk si nag wu xonq bi ak bu weex bi daan ne leen yéen kat xanaa gisoo leen nag bu ñuul bee, ndax kat moom dafa ñuul kukku te itam rëbb bu ñëwee bëccëg gi mën na kaa gis, te bu ko gisee rek bu ko reyee yéen ñaar dana leen gis ndax yéen ñettay ànd. ñoom tamit ñu d'accord si loolu daan ni wax nga dëgg de. mu daan ñu laaj ko kon lu ñuy def mu ne ko da ngeen koy rey ngeen jox ma ko. ñu daan ni wax nga dëgg daal di dem rey ko jox ko. bi mu toogaatee ba ci yàgg xiifaat bëgg a lekkaat di kaat ci nagu xonq bi ni ko yow bu weex bi ngay àndal kat wóorut, ndax sàmm bu dee dikk guddi gi moom dafa weex mën na kaa gis, te boo ko gisee bu boobaa dana la gisaale rey leen yéen ñaar ñëpp, te bu boobaa du baax si yow. mu ne ko wax nga dëgg de. mu ne ko nu may def mu ne ko da nga koy rey nga jox ma ko. bi mu ko reyee jox ko sa ëllëg sa ba mu xiifaatee ba mu ñëwee dañuy nagu xonq bi ba jekk nga. nagu xonq bi daal di dar boppam daal ni man kat ba ma reyee sama ñaari àndandoo yee booba laa dee woon. kon gis nga ni kooku intérêt boppam moo ko fa bàyyi woon, waaye gis nga fa mu mujj. da ngay gis ni mën na kaa misaal nit tey garabam googu ñu wax ëllëg boo demoon ba jaaxle, ndax bu fa ñett ñi nekkoon moom kase du jaaxle, mais ñett ñi danañ ko ñaar ñi danañ ko dimbali ñuy ñett. waaye ba mu fexee ba faagaagal ñële ngir njariñal boppam, njariñ loola jëriñoo wu ko. kon ñun ñëpp nan lëkkalante suñuy baaraam bàyyante xel ñuy xool li nga xamante ni si moom lañu suñ diine digal ñu siy tënku te ba ñu tënku si leneen. donte dañoo jël ay fital teg ñu ko, jël ay paaka teg ñu ko, dañ ñuy defi dóom, na nekk ci li nga xamante ni si moom la ñu yàlla digal, na nekk ci li nga xamante ni si moo ñuy jariñ ëllëg, te bañ a topp kenn. ndax alalu àdduna bii boo ko toppee man nga kaa amee du la jariñ. mi ngi mel ne nag woowu rek am na biir bu gàtt bu mu toog di noos, waaye gis nga ba toskare ñëwee xam na ni toskare ñëwoon. kon jëruñ ñuy xëccoo dara alalu àdduna, nan fexe ba bu ñu tëddee suñu xel dal, te loolu li la koy may mooy nga gëm sa bopp. ndax nit ki damaa gëm ni bu ne man gëm naa diine nangam, diine ji mooma day wërta demaat beneen diine, parce que bu demaatee ci beneen diine rek mooy xeeb na lim yor, tuutal na ko. ndax dama koy misaal si bu fekkoon Moodu dafa dëkk ci kër Demba, bu fekkee Moodu dafa dëkk ci kër Demba ba pare di añee ci kër Samba, di fa réere di fa naane di fa dara ci kër Demba, kon kooku kër ga fanaan doo nga la fay def wala yendu, waaye lekkewu fa naanewu fa dundewu fa. kon kooku bu naan fan lay dundee dundi kër Demba, ndax dundeewut foofu. te dund mooy li ëpp solo ci nit. xamante ni ci tey bu añut woon réerut naanut lekkut dara, bu boobaa yendoog fanaan ga muy def xëy na du ko fa def, ndax boobaa ak ay nelaw moom lay gën a jege, nelaw yoo xamante ni si dootoo ci yewooti. kon nit ku ne li nga nekk kër gi nga nekk dañ kaa war a fonk taxawu ko, te xam ne ab jullit moom lay doon. te jullit yi dañ leen a mas a yàgg a xeex, te niñ leen xeexee mooy fexe ba tàqal leen seen biir. ab murit, tiijaan, xaadir, laayeen ñoom ñëpp benn la, ndax ci benn biis lañ dugg.
ndax boo demee sax da nga gis kaar boo xamante ne si ña fa nekk ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm waaye bokkuñ xeet. da nga gis pël ak pël toog nee di waxtaan parce que ñoom ñoo mën a déggante da nga gis séeréer ak séeréer toog na la di waxtaan parce que ñoom ñoo mën a déggante mais teewul ñoom ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg mooy dem Dakar te ñoom li ñuy xalaat ci biir oto bi yëpp mooy nu ñuy demee Dakar kon murit xaadir laayeen tiijaan ñoom ñëpp benn lan nañ fexe ba bu ñu kenn tàqali bu ñu kenn féewale bu defee noonu rek lu ñu bëgg danañ ko am mais jullit ni leen yàgg xeexe mooy fexe ba tàqal leen seen biir ba ñuy xeex di rayante ba nga xamante ni si dem na ba di des ñu néew bu ko defee nag bu ñu leen songee lu ñu leen bëgg a def dañ leen koy def mais feeg ñi ngi nekk booloo kenn du leen mënal dara kon dañuy wàcc fii sunu kaddu di leen jox dig dajee beneen incha allah di leen soññi ci gën a booloo gën a fonk li nga xamante ni si mooy sunu diine. képp koo xamante ni si tamit nekk nga ci diine joo xamante ni si doy na la te gëm nga ni loolooy diine nga fonk ko bu baax a baax te bañ kaa foowee te nga matali sart yi nga xamante ni si diine jooju moom la teg moo xam ci wàllum àtte moo xam ci wàllum digal yu mu lay digal lépp nga fexe kaa matale kon di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.